mais bëgg a xees est-ce que jar na lii muy vidéo bii ngeen gis te xam naa ni seetaan ngeen ko ndax temps yi mu ngi def tour ci réseaux sociaux yi man nag du benn yoon bi laa ko mës a gis ndax ba ma ko doon gis ci ay situ ñag laa ko gisoon nekkuloon ay sénégalais gars yi doon ko publier nga gis ñu jël seen tànk di ko dugal ci ay moo xam paan bu ko defee ñuy jël di gratter comme par exemple ñuy jël seen loxo yi di raxas comme boo sangoo ba pare ni ngay def di raxas bu ñu raxasee da ngay gis seen der bu ñuul bi ni muy def ñuy xees. vidéo bi ma koy gis ça fait 1 an mais fan yi ma gisaat vidéo bi dama ni vidéo bi de dafa mel ni gisoon naa ko de ma play muy ay sénégalais ñuy expliquer naan produit bi la boo ko diwee sa yaram da ngay toog 2 heures de temps après nga jël ndox di sotti comme ni ngeen ko seetaane nii gars yi seetaanaat leen vidéo bi ngeen xool bu baax a baax li ndaw si di expliquer ci vidéo bi. mooy nii lii lay mel yaa ngi gis soo defee nii yëpp day mi ngi nii yaa ngi seen léegi soo defee nii mu xees gis nga sa yaram yëpp mun na see dem day xees weex tàll mi ngi nii soo ko ci bàyyee 2 heures de temps après nga sangu gis nga nii rek ngay def nii. mais lii est-ce que bëgg a xees jar na ko waxuma la dara rek mais conséquences yi ngi ci war a am après ndax yow yaa ngi juddoo ak sa der bu ñuul même boo juddoo woon ak der bu xees waroo mën a jël ay produits yoo xam ne soo ko ci diwee day dindi éléments yi nga xam ne ñoo waroon protéger sa yaram mu nekk lu doy waar loo xamante ni chaque jour war ngeen a jàng ay leçons ci boo xoolee ay temps ñi nga xam ne sax dañ doon jël ay type di ko diw ci seen yaram bi pour xees gis nga biñ jëmee mag après seen yaram bi der bi mu tegu nga xam ni loolu daf leen di gêner ba boo ko gisee da nga xam ni kii xeesalkat bu mag la woon. léegi nag génération bii ñu nekk léegi ay saabu ay xeetu diw yoo xamante ni doo sax comprendre bëgg koo diw ci seen yaram bi xees ba bëgg a doon yéen koo xamante ni yéen seen der yi maanaam da ngeen ko bëgg a soppi doon ay nit ñu weex lan moo nekk ci xeesal. tubaab bi nga xam ne sax ñoom yàlla da leen bind ñu xees am na ci ñoo xam ne bu ñu sañoon dañuy ñuul ndax suñu der bi li mu mën a dékku defe naa ni der bu weex mënu ko dékku. imaginal tey xeesalkat bu mag tey moo xam jigéen ñi nii nga ñëw rek jël sa loxo bi rek ngeen nga def leen ko nii ci seen fenn yaram bi dañ naan la yaa ngi may gaañ parce que seen der bi mooy oyof du ñu mënati dara ay waay dimbali leen seen bopp. ndem sax léegi xeesal bi sax góor ñi sax dugg nañ ci lii ma gis ni moom góor gu ci dugg comme que yéen moom seen da ngeen dem jënd seen ay type di diw naan sama diwu jabar bi laay laal bañ a weex di ko layto seen jabar yi bu ngeen duggee ci lii rek ma xam ni yéen moom maanaam àgg ngeen donte Sénégal moom nit gars yi moom léegi sañ nañ lu ne ndax góor ñee fii xeesal léegi di rocc ci seen tuñ yi comme ay gel xeesal sax baaxul ci jigéen waxatuma la ak góor moo tax ma ne lii moom ñeme woleen ko. man conseil bi may joxee sama mbokk jigéen mooy sama yaay booy samay rakk ngeen maytu lii may gis vidéo bi baaxul ci seen yaram mën ngeen koo def nag ci moment bi muy neex seen yaram di nes na si mais ay quelque temps da ngeen ko réccu ndax la doon protéger seen der bi moom ngeen jël yóbbu surtout lii may gis nii xawma lan lañ ko defere ngay dugal sa yaram di sotteeku affaire bi di weex lii dafa salte sax. protéger leen seen yaram yi te xam ni boo juddoo nga am teint bu noir fonkal teint boobu der bu ñuul boobu nga am nga juddu xees fonkal sa xeesaay boobu nga xam ni lii nga judduwaale mais bul bëgg a xees tax nga dem jël ay produits diwoo parce que yaram bi doo xam sax lu muy nuru. aca les gars les commentaires naka ngeen gisee vidéo bi yan réaction ngeen siy def te yéen ñi nga xamante ni yéen ñi doog a dugg ci sama chaîne abonné leen. te bu leen abonné pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mënti dugal leen ngeen mun ko am.